MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu mbokku internet yi mbokku télévision mbokku presse bi Mourchid TV ak E221 di leen ziar di sant yàlla aussi moom mi nga xam ne moo ñu dooleel tey ba nu mën a nekk prison ci dignité ci vraiment courage ak ci pas-pas ba tenir sunu séjour carcéral ba tey yàlla def ñu génn di ko sant waaye ginnaaw yàlla nag ñuy sant koo xam ni muy le président du parti PUR mu di Serigne Moustapha Sy mi nga xam ni tey moom moo nu def candidat ba nu mën a nekk député bay dem assemblée nationale di santit ki nga xam ni mooy Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine di sant coalition Yewwi Askan Wi yëpp di sant aussi groupe parlementaire Yewwi Askan Wi député yëpp ñoom ñëpp macha allah ku ci nekk ñëw nga assemblée nationale fële du moins prison seet suñu di sant waa Tivaouane ñi nga xam ni aussi ñoom it ba ñu nekkee prison ba léegi fu ñu leen gisee rek dañuy gën a am courage ci taxaw nga bokk parti pouvoir ak opposition ci yam ñoom ñëpp ku ne jug na soutenir ñu vraiment ba tey jii macha allah génn nañ ci jàmm di gërëm suñu famille aussi sama famille samay soxna sama yaay di gërëm vraiment ñoom aasi ñu nga màkkat ñoom laa doon waxal léegi macha allah ñoom à chaque fois ñoo ñuy indil togg yi suñu repas yi nga xam ni moo ñuy fekk ba prison loolu moom xam naa ni comme fi mu toll nii dañuy door a génn te vraiment concentration bi war sax defaguñ ko fi mu toll nii waaw ñu ni woon nañ ci sànni kàddu yooyu di gërëm ñëpp docteur Saliou Mbaye mais ñu ngi koy gërëm bu baax moom it macha allah daanaka ci biti moo ñu fi nekkaloon waaw di def lépp loo xam ni rek ñun activité bu ñu waroon def la mu ngi koy ànd ak ñi mu ko war a àndal di ko def ba mu mat macha allah. mën nañ bañ a wax ci dossier bi parce que procédure bi jeexagul am nañu rendez-vous tribunal suma juumee le 19. le 19 mais mën nga ñëw waxaat tuuti rek sa comportement ak ñi nga xam te ni ñoom nga fekki woon ci kaso bi lan nga fa dund am. waaw kaso bi moom ku ne xam na ni kaso neexul waaw prison moom la preuve mooy koo ni kaay dem def fa ay fan mu ni la déedéet parce que kaso neexul parce que imaginel tey foo xam ni yow tey ji da nga amoon sa liberté di génn di dem fu la neex tey nga ñu dugal la fenn ni la fii heure bii nga fiy génn heure bii nga war a génn cour heure bii bu jotee da ngay duggaat ba subaati loolu dañ la privé de liberté loolu ku ne xam na ni neexul mais nag état d'esprit moo koy def ñun suñu kaso mettiwul ci ñun parce que la ñu fa yóbbu moom maanaam fierté la ci ñun xam na ni mission lañ fa demoon te it lépp loo xam ni rek lu nit di def di saalit ñun fekkuñu ca kaso ba waaw waaye kaso moom jarul ma koy wax kenn parce que am na ñu fa nekk nag di dund lu metti waaw am na chambre yoo xam ne wax dëgg yàlla vraiment boo fa duggee sa yaram sax day daw ni nit ñi nekkee foofu waaw mu nekk lu doy waar. mais daanañ. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.